يحسبنا فانظر إلى شمس ربانبات والبدر شوخ وأسجار سجاد يقول سعد العالمين نوره بأين إلهي في الدخال في الكون بعد دخاله الصلاة على إمام البرايا ثم آله وصحبه كلهم وبداية وبدا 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 للوجود من كريم من كريم أبا والكرماء نحسب تحسب الأولى بالهدى حلت النجوم الجوزاء أبزا إعدة الوفقار أنت في ياتمة الأسماء ومحيا كسمت منك مدير أسفر عنه ليلة الخرار كيف كوي غور
mbaa ngay jigéen bu ñuy way Seydina Muhammad ba ñu àgg ci juddu yéen ñëpp da ngeen jóg taxaw ca kaw ñu màggal keroog ba Mustafa juddoo laylatul lazi kaana Muhammad Rasulullah wa bada lil wujudi takaymun min karim abaw kurama الصلاة على إمام البرايا مع آله وصحبه كل نجوم مصطفى تدوت الفجنا ورسول شيخ عبد العزيز أيدرا ginnaaw Rasuul ay dara jey nga ne Musa feeñ te dootul feeñ ginnaaw Rasuul Muhammad Rasulullah ya nga Medina namata rek Musa feeñ dootul feeñ ginnaaw Rasuul ginnaaw Rasuul ay waay Mamadou ma nga Medina suma yendoo di la waxtaane doo jaan dootul feeñ ginnaaw Rasuul ay dara ci ay ngane waaja nga Medina Mamadou ma nga Medina Muhammad Rasulullah ci nga de waaw ñu dugal Cheikh Naama Haydara ñu jox Alaaji Maam Sam Njeng Cheikh foofu neex na après danga fi ñëwaat xanaa ñu dugal xalifa Cheikh na Cheikh Saad di jëmboon ñu yokk leen dina wax mustaghfiran min kulli sanbin asale xaala لزامنا شيخ سعد بن حال ابو عبد العزيز مسافرا من كل ذنب ناسلا جاكو حال ابو عبد العزيز مسافرا من كل ابو عبد العزيز مسافرا من كل تصب خليفه السياره له جاكو سعد العبيد خليفة جنرال
سعد الأبي فادلي الخلاص مبتلي بسم الله لازم عبد العزيز سعد الأبي من كل ذنب سعد الأبي سعد الأبي فادلي الخبر سعد الأبي فادلي لا إله سميع سعد الأبي من كل ذنب سعد الأبي من زغنا جرسومة الأبد والآخرين على إليه أسعد أبينا من كل ذنب أسعد أبينا على أبو عبد العزيز لا عزيز سعدو حبيب الله تعالى عزيز سعدو حبيب الله تعالى لا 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 على أبو عبد العزيز سعدو حبيب الله تعالى الحمد yéen waa jama ku soppu Seex naa ma defal ni sa loxo war naa ne faaw kon nga raw sag maase ala Abu Abdul Aziz Saadu lillahi taala mooy Seex Saadu Abi ku soppu Seex naa ma defal ni sa loxo war naa ne faaw kon nga raw sag maase ala Abu Abdul Aziz Saadu ku soppu Seex Saad bu defal ni sa loxo Seex Naama Aydara ay Saadu Abi ala Abu Abdul Aziz Saadu lillahi taala Muhammad Rasulullah xawsul wara min banni ummi bara bi laylati ahad min zamanaka ala Abu Abdul Aziz Saadu تعالى لا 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 خوف الورى من بدء سرنا ما أيدراي من البراء على أبو عبد العزيز السادة لله تعالى الحمد لا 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 سرنا ما أيدراي أي برم قدير كوكو صبي مصبلا xalifa Seex na Seex Saadu Abi Seex Naama Aydara yaa di borom gëneel boo ko gëmee mu soppi la Seex Naama Aydara yaay borom gëneel soo ko gëmee kër leel mu riirari Seex Naama Aydara yaa di borom gëneel boo ko soppee mu soppi la Seex Naama Aydara yaay borom gëneel borom gëneel Seex Naama Aydara yaay borom gëneel boo ko soppee mu soppi la Seex Naama Aydara yaay borom gëneel lay lay la la min seexina jar sumatil afaadili
الأواخر مع الأوائل sama may yonen Seexna Seex Abdul Asiis doomu Seex Taalib kuy sa maam Seydina Muhammad ana Seex alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi wa tabarakallahu ñu ngi ziar ñépp di jiital ci nuyoo waa kër Seydina Muhammad waaye di ci jiital kan xalifa général des xaadir Cheikhna Cheikh Naama Aydara ibnu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Taalib ya doomu Cheikhna Cheikh Saadu doomu Cheikhna Cheikh Fadal ibnu Maamin mu ngi nii toog waaye ànd ak ay doomu baayam yu baax yoo xamante ni fu ñu nekk ñu ak moom ñoo ànd macha allah fa tabarakallahu Chérif Sidna ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay nga fekk goog ku baax muy Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadal borom géejawaay doomu Cheikh Hadraame mu ngi nii toog waaye say jarbaat tamit ñu ngi ci biir tànt bi ànd ak yow li nga xam ni moom mooy mawludu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu Cheikh Sadbou Seck mu ngi fekk ko Cheikh Mamadou Kagne président des Chaz ak mbooloo mi fi nekk yépp Adja Cheikha Sali Sarr ñu ngi lay ziar di la nuyu di la ndokkel ci bis bi macha allah fa tabarakallahu di ñaan yàlla mi am sutura ak jàmm yàlla na ko yàlla sotti ci goxu Sénégal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam imaamul aramayne Chérifayne Aydara yéen seet maam imaamul aramayne Chérifayne Aydara yéen seet maam imaamul haramayne Chérifayne Aydara yéen seet maam fa inna naatna leer yaa ngi nii yot nen leeru nu bu wotale naa ngi ci ñoop ñe Aydara yéen seet maam ku sopp maamu Cheikh Naama Aydara defal ni sa loxo ca kaw maamu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal bannu maamin assalaamu aleykum ya ahla maamin antum nu jabaawu ya ahla maamin salaamu aleykum bani Cheikh Mouhamed Fadal innama masalun sifatika linnaas kama masala nujuumu almaaw Aydara yéen seet maam kama masala nujuumu almaaw Seydina Muhammad moo gën ñépp moo raw ñépp Aydara yéen seet maam Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadal yaa baax maam yot nen innama masalun sifatika linnaas kama masal nu joomal maaw anta misbaawu kullu fadlin famatas durrun ila andawikal adwaaw laka zaatil ulumin alamin ghaybi huwa min ali adama al asmaaw lam tazal fi damaa'ilil kawni tuxtaaru lakal umaati wal abaaw maamadat fadratu min rusuli illahi basharat
xawma bikal anbiyaaw tatabaha bikal usul wa tasmu bika aliya wa badda aliya wa badda lil wujudi minka karimun min karimun abba wal kurama ay dalen set maam Muhammad Rasulillahi képp ku lay jaay taar na sa xel dem ci yonnen moom mi taaru woon ba yàlla wàcce ko sóoratu yaasin Cheikh Naama Aidara yaa baax maam yot nen njoolul woon ba ni suleet kon bind ba day ñaaw samaam gàttul woon ba ni duguj kon bind ba day ñaaw rëyul woon ba ni fëtëx kon bind ba day ñaaw baynul asnaani ñaari sàkkar yàlla la yoroon bu mu sànni teqet dire sa maam lu mu lëndëm lëndëm bu pusoo waddee nga mën koo for moo tax waykat ba naan iza takallama xarajat nuuru min bayni saana yaa xuraysin yaa lel moom banu asim yaay seen gër Mamadou Abdallah l'islam bakut na yot nen nooni daw nan bab maare ñe mujja tuub ñe mujja daw di sabote l'islam bi Muhammadu Rasulullah khayru nasiri khayrul anbiya xayaarul alamin Mamadou Lamin yónnee ñu naa Mamadou Lamin yónnee ñu naa ana soppe yaa Rasulullah Muhammadu Rasulullah yaa fi gën yónnee ñu naa na wàcc rek ana soppe yaa Rasulullah Muhammadu Rasulullah yaa fi gën yónnee ñu naa Mamadou Lamin yónnee la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yaa fi gën yónnee ñu naa Mamadou Lamin yónnee ñu naa Cheikh Naama Aidara Cheikh Naama Aidara ku ko soppu defal ni sa loxo ca kaw ñu màggal baayu Fatima baayu Aïchato du yàgg ba ngay ñaaw yaa fi gën yónnee Cheikh Naama Aidara ku ko soppu defal ni sa loxo ca kaw Cheikh Naama Aidara Cheikh Naama Aidara baayu Fatima baayu Aïchato Cheikh Naama Aidara du yàgg ba ngay ñaaw yaa fi gën yónnee Mamadou Lamin yónnee ñëw na lay lay la daaw du yàgg ba ngay ñaaw yaa fi gën yónnee ñëw na Mamadou Lamin yónnee ñëw na bu ba jaaxle Cheikh Naama ne leen taaw lay woo bu ba jaaxle sama waay ne leen taaw lay woo bu ba jaaxle sama waay ne leen taaw lay woo baayu Aïchatou baayu Fatima ne leen taaw lay baayu Xanna Aidara baayu Abdoul Aziz ne leen taaw lay baayu Xanna Abdoul Aziz Aidara ne leen taaw lay du yàgg ba ngay ñaaw yaa fi gën yónnee ñëw na Mamadou Lamin yónnee ñëw na lay lay la daaw Muhammadu Rasulullah yaa fi gën yónnee ñëw na Mamadou Lamin yónnee ñëw na ku sopp Cheikh Abdoul Aziz Aidara yéen ñëpp jóg leen taxaw ñu màggal baayu Cheikh Naama Aidara baayu Chebou Aidara baayu Atkhana baayu Xamdul Maalume Cheikh Abdoul Aziz Aidara ne la Cheikh Naama Aidara
Cheikh Naama Aidara Cheikh Naama Aidara mooy baayu suido yaa fi gan yónneen ñëw na alamin Mamadou Lamine yónneen ñëw na lay lay la laaw Cheikh Naama Aidara yaa fi gan yónneen ñëw na alamin Mamadou Lamine yónneen ba mu xare Badar ba daan sama waaja nano ba mu xare Badar ba daan sama waaja nano xare na Badar daan sama waaja nga Medina Badar ba daan sama waaja ku ci nekk ak lam la jaral sama ndaanaan wajanga salikhina Cheikh na yaanu moom bayi suwidu ay dara Cheikh na yaanu moom ku sopp Cheikh Abdoul Aziz Aidara bayu Cheikh Naama Khalifa bayu Cheikh Naama maami Soxna Fatima Cheikh Naama Aidara lewet gee tax ñu lay tudd di tudd keneen waaye doo seen morom Cheikh Naama Aidara lewet gee tax ñu lay tudd di tudd keneen waaye doo seen ku noot gaynde noot segg ak mbëfër dàq ñay mu dem du soowoo ki bay nuppil te way yàlla gis na la Cheikh Abdoul Aziz mooy sa baay Cheikh na Cheikh Taalib yooyu la ñu woowe sa maam yot neen lewet gee tax ñu lay tudd di tudd keneen waaye doo seen morom Cheikh Antou Fall ku noot gaynde noot segg noot ma fër dàq ñay mu dem du soowoo ki béy sama waaji nuppil te woy yàlla gis na la ku sopp Cheikh Naama Aidara defal ni sa loxo ca kaw baayu Fatima baayu Aïchato baayu Cheikh na Cheikh Badal baayu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani doo seen morom Cheikh Naama yow doo seen morom Cheikh Naama Aidara wajanga salikhina Cheikh na yaanu moom bayu suido ñun de yaanu moom nañ ñëpp awul yi ñu màggal Cheikh Abdoul Aziz Aidara bu sopp Cheikh Abdoul Aziz defal ni sa waa jama ñun de yaanu moome Cheikh na yaanu moom ñun de yaanu moome Cheikh na yaanu bayu suido Aidara ñun de yaanu moom waaw waaw ñun de yaanu magalel ko Cheikh Naama Aidara Cheikh na magalel Cheikh Naama Aidara Cheikh na duñu daw duñu dëpp duñu daaye ndax dang noog moom jërëjëf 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 Cheikh Antou Fall xam nga la grand communicateur boo xamante ni chaque mawlud rek da ngeen may woyloo waaye dama ci sànni benn baat ci une minute bi nga wax ndax damay yaakaar ni ku yor jamaa sa loxo bàyyi ko di for përëm xamoo luy jamaa ndax ku baax daf ma wax barki démb ne ma sa waa ji de ma ne ko koy bëgg a wax mu ne ma doomu Cheikh Abdoul Aziz ma ne ko lan ngay bëgg a wax mu ne ma suñ ñee dañuy tëgg combat ku ne xam na combat stade bi dina bari nit de mbaa yéen a ngi may dégg stade bi dina bari nit béy dana jar lool
ñépp danañu wuy si waaye arbitre di soufflé ma ni ko lu tax mu ne ma du am adversaire dama am defe ne yéen dégguleel ma de sama waa ji antu moo ni mën naa wax ba ñu tëj ma te loolu laa fa séenee def Mouhamed Fadal cim moo baax li mu def nii ku baax rek a koy def Cheikh Naama Cheikh Saad bu Seck Cheikh Mouhamed Fadal Cheikh siit na dama ne ku ñeme dañ laa déey dama am sama waay ju ko seetaan ne ma kii mooy kan ma ne ko kii mooy doomu Cheikh Abdoul Aziz ji lëmbee réew mi mu ne ma dama lay dénk lii ma ne ko looy bëgg a wax alaaji maam Sam mu ne ma cey bu ñu demee stade di tëgg combat ma ne ko ku ñuy tëggal combat mu ne ma déglu ma rek ma ne ko ñëwal mu ne ma akay bëri nit stade ba akay fees te bee yépp ay jar ma ne ko loo ci teg mu ne ma nag arbitre du soufflé ma ne ko lu tax mu ne ma amul adversaire Cheikh naa ma sa mbooloo ngi ñi ànd ak say waajur 88 ba 2006 mu dem bala ñu ne day fay déedéet ndax la nga yor cuune dina ko yor néeg bii ci borom jib ji doon fanaan ànd kook ay mbër Cheikh na Cheikh taalibe am fukki doom ak ñett ñépp ay waliyu li Cheikh na Cheikh Saad bu def sa baay Cheikh Abdoul Aziz ndax kenn da koo weddi waaye lim la def yow bu ko kenn weddi nan la jàpp yaa mat sang yaa gore yaa baax yaa tabe yaa am personnalité yaa diiñ yaa bëri baatin yaa am xam-xam moo tax ma ni ñii dañ na yaa baax ñii ne yaa gore ñii ne yaa tabe man la lii nag yaay boroom te yow laa koy féetale ndax yaay boroom ñetti masala yi laaj ma ban ak ban lu la waay wax ci xam-xam nga matale ko ndax yaay boroom masala waaye nag da ngay boroom mosale loo am bokk nga ko jaam ñi tey di sa bisu maam waxoo ma ndax naa ko wax waaye gox bii di Thiès li nga fa yóbbu ci teraanga nit mënu koo wax barki Démoo Njaay màggal Tuuba nga yóbbu fa teraanga mu ñëw nga ni tey bis bii sama maam rasulillahi moo ko moom ñu war fii yëpp soppoon sa baay bëggoon sa baay ku ci nekk nga dem këram kii ko moo tax mbooloo mi damay ñaan képp ku jóg taxaw xool sama waa ji ne ko yàlla nga gudd fan yàlla nga gudd fan ba déwén amin incha allah. wallaay wallaay Cheikh tubaarkàlla bu ko defee maam Thierno bismillah waaw tubaarkàlla macha allah ñu moytu jaabante bi nag asalaamualeykum waaw jaabante bi doy na dañoo bëgg nit ñi déglu gàmmu gi sang yi toog déglu gàmmu gi ñu màggal guddik Seyduna Muhammad ndax moo ñu fi dajale guddi yëpp baax na ku ne am nga guddi waaye guddi gi da am borom muy rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee Thierno bismillah jërëjëf Abdou ngi ñaanal suñu sëriñ Cheikh Naama yal na yàlla bu ko safal ay dara yàlla may la wér yaatal la suñu kanam ci barke samaam Seydina Mohamed les ziar baax si bésu maam bi di la ci ndokkeel baax ay dara ak sa doom baay yi nga àndal yëpp ay dara sa Mamadou nelaw naay Mamadou Lamin Mamadou nelaw naay Mamadou Lamin Ahmadou Lamin
lu waay jàpp na bee ñu gën ala kullu faala Samaam Seydina Muhammad kii la Yàlla wey ci alxuraan te naan ko yow yonent bi su ma sakkee jaam ñi yaa ma ci gënal yaa tax ma bind jaam ñi Seydina Muhammad Yàlla xool samaam Seydina Muhammad naan ko ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas la ko Yàlla wax seex naa ma samaam Seydina Muhammad Yàlla ko naan wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin Yàlla yemul foofu Yàlla xool samaam Seydina Muhammad naan ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim samaam Seydina Muhammad ku sopp Yonent bi neel nii ñu màggal ko ay dara samaam Seydina Muhammad guddi gi moo ko moom weer wi moo ko moom bëccëg bi mooy borom seex naa ma samaam Seydina Muhammad guddi gi moo ko moom guddi gi moo ko moom waaye weer bi moo ko moom bëccëg bi mooy borom samaam Seydina Muhammad ku soppu Seydina Muhammad sama waaja ca Medina baayu Fatima ak Seyna Boro ko yaa samaam Seydina Muhammad sama waajanga Medina dafa dila li Seydi Saadaat sama géer gaa ngi nu ma mel sama moo ko waral moom Yonent bi man nu ma mel moo ma ko def samaam Seydina Muhammad li may dépassoo moo ma koy jox samaam Seydina Muhammad billaay wax fenuma barki Cheikh na Cheikh Abdou Aziz xëyuma gontuma waaye lu ma am sa maam la wallaay fenuma ay dara barki Cheikh na Cheikh Abdou Aziz nu ma mel sa maam la jarama wajika Seydi Baraya Mamadu Adala muña sigil nga ñoo jarama wajika Seydi Baraya ku sopp Rasulullah sigil nga ñoo jarama wajika Seydi Baraya doomi Adala muña sigil nga ñoo يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله أنا خلق الله بنيو منيا كسب سيدنا محمد كسب رسول الله إنني صلاه يا كمام بنيا يا بنت
laay woy daal ku sopp Rasulullah nee ni sa loxo sama waaja ca Medina bo ñuul mu ñaaw maami Cheikh naa ma laay bëgg a woy ku sopp Seydina Muhammad jugal doxo jaay ku sopp Rasulullah jugal doxo jaay doomi Adala bo ñuul mu ñaaw ana soppay Rasulullah ku sopp Seydina Muhammad jugal doxo jaay guddi gi moo ko moom bo ñuul mu ñaaw ku sopp Seydina Muhammad jug leen taxaw jaay ku sopp yonent bi jug leen taxaw jaay maami Cheikh Naama bo ñuul mu ñaaw laa ilaaha illallaah jërëjëf Serigne Cheikh Naama yaay sama wasila Serigne Cheikh Naama yaay sama wasila ku sopp Cheikh Naama mooy suñu wasila doomu Aysatu bo ñuul mu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam waa jug leen ñu màggal Yonent bi ku sopp Cheikh Abdoul Aziz jógal taxaw jaay Cheikh Abdoul Aziz mooy sama wasila man Cheikh Abdoul Aziz sama wasila bilaay foo ko wax ñu fonk la waaw Seydina Muhammad laay way wax leen Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz sama wasila bilaay Cheikh al Islam mooy sama wasila naka de foo ko wax gaañi fonk la sigil nga ñoo laa ilaaha illallaah doomu Aysatu ji sama wasila doomi soxna Aysatu ji sama wasila doomi soxna Aysatu ji sama wasila baayu Aysatu yaay doomi Aysatu baayu Aysatu yaay doomi Aysatu dama la bëgg lool sigil nga ma sallallahu alayhi wa sallam ala soppa Yonent bi loxo ca ñu màggal Cheikh Naama ku sopp Cheikh Naama jugal taxaw jaay ku sopp Cheikh Naama nee ni sa loxo baayu Fatima Cheikh Naama laay wayal baayu Fatima baayu Aysatu oh baayu Xanna wóolu naa la jërëjëf ndekete yaay xalifa yaa doon Cheikh na Cheikh Saad bu wóor na ma yaa doon Cheikh al Islam lii de wóor na ma yaay baayu Xanna bo ñuul mu ñaaw ku sopp Cheikh Naama loxo ca kaw baayu Fatima Fatima Aydara baayu Fatima Fatima Aydara Fatima Cheikh Naama sama waaje sigil laa ilaaha illallaah ku sopp Seydina Muhammad ku sopp Yonent bi leen ni ñu màggal Seydina Muhammad ka tëddi ca Medina yaa neex way ka tëddi ca Medina moo jar way kooku mooy Seydina Muhammad waaw
Mohamed Fadal Seexna Seex Mohamed Fadal yaa bëgg sa maam Seydina Muhammad Muhammadul Fadal si falli wal karami doomi Seex Daraame Jaaja Seexna Seex Mohamed Fadal sa maam Seydina Muhammad زينة رسول الله في خبراي أنت وأنت زينة في سماي يا رسول الله زلاني زوابي والماني ما لم يراك سيد الأكوان مؤمن انتبه حسبك من مداعي الخليل ما قد أتى في مقام تنزيل كتد جميع دينا حسبك من مقيم عبد الله سودو لسدرة التناي خادعني خياسي المنوات خير الملائكة الكرام والسر يا رسول الله يلي waaye loxo la ñu màggal maa ngi Cheikh Naama waaw ay waxay ba lay la Cheikh na Cheikh Saad Boy sunu sore la ilaha waaw alimul xaybe la ilaha sëriñ Seex Naama Cheikh na Cheikh Saad Bou neel ni say loxo Cheikh na Cheikh Saad Bou waaw ndeysaan alimul xayba la ilaha illallah Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou Mami Cheikh Naama Mami Cheikh Naama Naama yaay xalifa ku sopp Cheikh Naama Naama mooy xalifa la ilaha illallah yaa doonu sa maam yaa doonu sa baay si Cheikh Naama antu tey guddi Yonent bi la ku ne xam na ko waaye du ma woy ba pare te du ma woy jërëjëf Cheikh Naama sañu ma ko sax te fan yi am na lu ma ci yokk ndax yokk naa ci ne ko yaay waaje jërëjëf Cheikh Naama amuleen ba way suñu xalifa be Cheikh Naama laa ilaaha illallaah sant leen ma Cheikh Naama ay waay sant la war nañu Cheikh Naama jug leen taxaw ñu màggal suñu xalifa bi mooy Cheikh Naama
ko jaral jugal taxaw ñu màggal Sëriñ Seex Naama laa ilaaha illallaah baayu ay soto Seex Naama laa ilaaha illallaah baayu xam na mooy Seex Naama jaloore yaa ko moom Seex Naama laa ilaaha illallaah baayu Fatima Seex Naama sëriñu waa jama Seex Naama ay waay jërëjëf Seex Naama sama yaay sëriñu sama yaay Sali Saar kooku mooy Seex Naama nekkete yoo suñu waajaangi kum ko jaral leeli sa loxo ñu màggal Seex Naama sama way wi yaay borom waaje Seex Naama sama waaji dama la bëgg Seex Naama antu seedama dama ka bëgg loolu moom la dama la bëgg Seex Naama du def lu ñaaw du wax lu ñaaw Sëriñ Seex Naama ay waaye ku mu ko jaral jógal yàggaayo nekkete yoo waajaangi nekkete yoo waajaangi wax leen nekkete yoo waajaangi sama waaji nekkete yoo waajaangi neexul ba neexul suñu waajaangi waaw Ahmed Sarr bu nga ni lan macha allah jërëjëf Baam Cerno ana Saar bu ko ne bismillah waaw Cheikh Diallo ñu présenté sànq suñu sang yi dañoo dugg si wul woon muy Suwaydu ak Saadaani minti Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Suwaydu ak Saadaani ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay macha allah kon sabu bismillah jërëjëf sant bu baax a baax di nuyu ziar suñu sëriñ suñu sang suñu wasila Cheikh Naama Aidara ñaan yàlla dundal fanam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke bàyyi bu baax ba Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz suñu yaakaar nuyu bu baax mbooloo mi fi teew yépp santaat yàlla bu baax at bu jot ñu fekkee di ñaan yàlla di fekkee saa su nekk ndax lii dafa bokk suñuy obligation ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kon yàlla na yàlla def jàmm ci jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa bismihi wa bizifa wa lana tulal khat ma ada min afiya wa min fadal بذات خالق السماوات أيوة باسمه
لنا طول الخير مغدا من عام شيخ سعد الأبي أيوة بالكتاب والآيات أيوة بالنبي والمعجزات وهب لنا طول الخير ما عدا من عافية وبالكتاب والآيات أيوة بالنبي والمعجزات وهب لنا طول الخير ما عدا من عافية والجم من فاضل وبالكتاب والآيات أيوة بالنبي كما قال قد سيدنا محمد نلني سيبارام أيوة بالنبي والمعجزات وهب لنا طول الخير ما عدا وبصحابة الهدى أيوة ببنيه والبنات وهب لنا طول الخير ما عدا من عافية شيخنا مسمام أرفق لنا في درجات السالخين والسالقات وقبلنا طول الخير مغدا من عافية ويا عليم الخافيات أرفق لنا في سماوات وقبلنا طول الخير مغدا ويا مجيب الدعوات فقنا في الترابات وقبلنا طول الخيات مع الدواء من عافية الشيخ سعد الأبي كوكو صفو سيبارا شيخنا ما سما موي بروم غودي قد كان لينا الجناب هو الكلام والخطاب فما يدعى ابن السخاب إلى بطا أنا صبي شيخ الإسلام دوم شيخ طالب يا شيخ سعد الأبي وينما سيدنا محمد نينا إني أحب رسول الله سيدنا وبل تخاسر عن المال والولد وليس يبلغ من سار المحابة حب الخوانق لا أخلاق له جسده أسقى إلى نفسي من ليلى ودورتها ولا تعرفه جمل الولا دعاد وكيف هو خير خلق خاتبة أخطأ رب الورى ما لم ينل أحد شيخ سعد الأبي كومنا وي مام شيخ سعد الأبي دو دلو جناو تمام جا شيخ محمد فادل سين مام شيخنا ما عيدنا خليفة شيخنا شيخ سعد الأبي خليفة شيخ عبد العزيز يا رسول الله موي سمام
ku sopp bàyyi Aysatu neel ni seen baram arfax lana fi darajat as-salihin wa salihat واخلف لنا طول الحياة معدا من المعارف من نور تجلي ومن قرب عليه الذي يصفى بكمله له آيات إذا من طالبا أجزت عن رأسها رسل السياء والمدد فانظر إلى شمس إذ من ردوتها والبدر شقا وأسجار له قل لا إله إلا الله إلا يجب أولين مقل لا إله إلا الله أولي مريد لا إله إلا الله إلا لقد قولنا إلا إلا لا إلا لا لا إلا إلا لا إلا أولي مريد لا إلا إلا لا إلا سيدنا رسول الله سبحانه نولا يا رب يا لا إله إلا الله سيدنا رسول يا رب يا أولي مريد شيخ عبد العزيز طالب يا وصفني لي زبان شيخ عبد العزيز طالب يا أيضا شيخ عبد العزيز طالب يا وكوي سمام رسول سبحانه نولا يا سرور لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رسول الله شيخنا مسما إن كنت كثير بدل يا رسول الله سما إن كنت كثير بدل عن كل من زدني نور بالردم لا إله إلا الله سيدنا رسول الله شيخ سعدنا بيبا شيخ سيوي أبي المنتجى محمد فادل سبحانه والغرب لا إله إلا الله سيدنا شيخ سعد الأبيبا من شردو مدفع لا إله إلا الله من شردو مدفع يا حبذا لا إله إلا الله سيدنا رسول الله أفنان لا يا رمضة يا بلا يني موسمام إن بدو فادلي لا إله إلا الله إن بدو فادلي لن عبدو بدلا به ولا يبتغي قلب الله لا إله إلا الله إلا
لا إله إلا الله ndeysaan nanu la ya ramdo ya sigar leen muri la ilaha illallah la ilaha illallah سيدنا رسول الله لا إله إلا الله إلا الله سيدنا شيخ عبد العزيز شارنا ونادى شارنا ونادى صلاة وسلام رسول الأنام وآله وصحبه الكرام لا سيما يا أشمي الأنبياء وشايما ابتدى أجدار شيء وناشنا طول الأمان يا ربنا وناشنا من لا سيما أجدار شيء وناشنا من المعاد من المعاد وناشنا من الحسنات ونعشنا من الكدرات وقدا بياي سيد البشر لا سيما يوم القيامة واغري كل خير كل سعير وكل واجر لا سيما يوم القيامة واقبل الله
توبتي مني لدوتي واغسل لي حوبتي أيدر شري حسني وجل من رداك فضلا من عذاب وليس لي خوف أيدر شري إني أبيدك الفخير والموقي الأخير بالعون في جلي يا خضري أيدر شري وارحمني يا رب الجواب قولي وزعا ومن قابل الحساب أيضا رشري وصل أمور المسلمين والمسلمين لمن ذاك عشمئين أيضا رشري ووالدي كلهم وربوا وارحمهما واغفر له أيضا رشري مصليا وسلمين ومغتني على نبي وعشني شيخ الإسلام أيدرا سبا وخون جمنا ياي سمنات مانغي لي سيار كوزابو باي شيخنا ماشي خلافك اللي سيبارام شيخنا ما ديفلوبمون دي اسكانام ndax yàlla ko tanal taalibeem ñu gon ko fi ndigalam Cheikhna ma Aydara baayu Aïcha baayu Fatima Aydara bi Aydalin suñu yaakaar ci yow na mat ay ñu ñaan ko yàlla moom mi mat borom bi def la nga gisat Cheikhna ma Aydara sa ñaan maa ko xam ndax yaa doon nu xaas ku weddi ñëw leen sa du ko xaas ngeen xam na yàlla jox no xaas mooy doomu Cheikh Abdoul Aziz Aydara xalifa baa ngi nii xutbu baa ngi nii xawsul baa ngi nii xutbul bura xawsul wara saaxibul xidda ba din bada Cheikhna ma Aydara ku sopp ñu ko taxaw ñu màggal bàyyi Aïcha suñu sëriñ bee yàlla la fal jox la gëdd rëddal la yoon bee bilaay moo tax loo weesu mu baax yaay doomu Cheikh Abdoul Aziz Aydara Cheikh sa booy sa maam Cheikh Mohamed Maalum mooy sa maam bilaay gar mi ngi gararal ngaa ngi nii Aydara bi Aydalin Cheikh al Islam Aydara sa boo waxoon jama Cheikh al Islam Aydara sa boo waxoon Cheikh al Islam Aydara sa boo waxoon jamono Cheikh sa boo waxoon jamono sa boo waxoon Cheikh sa boo waxoon jamono sa boo waxoon jamono Cheikh sa boo waxoon jamono sa boo waxoon jamono yu nga lambi soodaan ñoo ngi lay ziyaare la ilaha illallah lambe soodaan ñoo ngi lay ziyaare Allahu la ilaha illallah Cheikh Abdoul Aziz Allahu la ilaha illallah Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Aziz Aydara Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Aziz Aydara Cheikh Abdoul Aziz ungala bi soodaan ñu ngi lay ziyaare la ilaha lambe soodaan ñu ngi lay ziyaare wayla xaala Abu Abdoul Aziz ويلنا خال أبو عبد العزيز ويلنا خال أبو عبد العزيز لو جاكو خال أبو عبد العزيز لا خال أبو عبد العزيز لو جاكو خال أبو عبد العزيز
لغتكم قال أبو عبد العزيز فضل سواد قال أبو عبد العزيز فضل سواد قال أبو عبد العزيز فضل سواد قال أبو عبد العزيز زفيرا من كل ذنب عسل على الهدى هداني ثم إلى طريقة الجيلان وهو سعد الأبي الفاضل سعد الأبي الفاضل وهو سعد الأبي الفاضل سعد الأبي الفاضل تدي عن بسم الإله إلى شمال لمن على الهدى هداني ثم إلى طريقة الجيلان ولا لا إله إلا الله سكر لا إله إلا الله سكر لا مري لا إله إلا الله سكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله سكر لا مري لا إله إلا الله سكر لا مري لا إله إلا الله سيدنا رسول الله يا قديم لمن على الهدى هداني ثم إلى طريقة الجيلان وين الواجاقني سيما وين الواجاقني شيخنا ما واجاقني وين سعناقني وين شيخنا قني وين شيخنا قني وين شيخنا قني واو شيخنا قدي ويلي شيخنا قدي شيخنا قدي واو لا إله إلا الله شيخنا ما عيدنا ما له لا إله إلا الله واو لا إله إلا الله واو خذ الورى خذ الورى صاحب الخدابة البدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا أنا ما جملتي عدنا وين شفنا ما جملتي عد ويلا شيخنا جملتي عد ويلا شيخنا جملتي عد عادي جد ملتي عدنا لمنا كنا ليرالنا فوني ووي ليرالنا كونو سعدو أبي قلب الورى خرف الورى صاحب الخدا بدين بدان شيخنا جملتي عدنا نجمت ملتي عدنا شيخنا ما كل سم يبين دني فمروي فتل جمل موي موجي كنوم عيدلا علو ديني جايندلا جا ربو جنان بمبغا سا لا سوغي ملني خرام لا سوغي ويخ ملني خرام نلقى دولي زاني لا بيغ ادي خلان خرام إن الأدباء لم يبدلنا خششوا وكل شيء وداء متجد هذا وليس لنا يا ربي من عمل فلياتنا من كمال جودك الفرج مدى أهلنا إلى غشاء بجود مجهول ما سبا وزنه يفو ويسوء عن سالتنا ولنا يبكي من عباد فحسن الله للأمور خاتمة بها يشاء البلاء والحزن والفرج يجب Cheikhna ah man de tàmm sax di wax ci nit sama diggante moom ci personnel ndax du ma wax ci nit ndax sama diggante moom ndax concerné wul kenn maag moom la concerné waaye li may bëgg a seede sa kanam man moom maa jël engagement di ko wax te nii sax doyu ma ci man télé moo ma ci doy ay caméra yu bari ma wax ko muy soxna Sali Sarr waxuma li muy defal personnel nit ku nekk
waaye li muy liggéeyal Jamaatu Nasri di ko def ci taalibe yi di ñu xettali ci bépp boor di ñu taxaw ci bépp boor jël alalam di ko def ci jamaa bi waxuma nag man waaye li muy liggéey ci Cheikh Abdou Aziz bu fekkee ñu dañoo gëm Cheikh Abdou Aziz yaakaar ko te mu bàyyi ñoog liggéeyam bii mu gis kuñ ci noppal diñ ci jàppale diñ ci soutenir fu ñu toll war nañ ko wax te di ko protéger di ko aar di ko sàmm looloy di koy gor man ci loolu laa ko nawee soxna Sari Sarr ñu ngi la koy seedeel ci lu ñu nekk loo xam ne mbiru Cheikh Abdou Aziz jóg na wala sa mbir jóg na ku ci nekk woo na la personnellement muy daayira yi jàppale la jàppale bu am solo te nag sali bu amul ay immeuble ñu jamaa bee tax de ndax li mu def ci jamaa bi mot na ay immeuble ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko li la ko seedeel yow jërëjëf Anta Fall li rek laa am lu mu doon seede li ma ci mënoon wax bari na waaye temps bi day dem waaye daal yal na yàlla sàmm ko sàmm ñëpp bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. macha allah wax bi rafet na matale na yal na yàlla fay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku nga wax léegi mooy suñu yaay Sali dañ koy ñaanal yàlla rek moo ko di fan ànd ak wér te yàlla dafa ko cat yàlla ko yàlla dafa cat yàlla ko yàlla dafa cat barke Cheikh na Cheikh Samb barke Cheikh na Cheikh Mouhamed Abdou Mane cat إن المراد من إيجاد أحمد الإمام أكرم من تذل الخضراء وغير ما تذل الأبرار على مراتب سود تفضلنا لسيدي العدان بإيجاد العالمين ما إيجاد العالمين شسبنا بجاي خزائن العزاخر تفتح للموجود في تفضلنا لدى الخيار ينتي على محمد جعله إمام رسله الكرام في مجد الأقصى وفي شسبنا جعله وصلة وقسوا بالعظم عظام دام دات خمس وقم بكل فضلك عليه دام شهود لذات ذات فما في ذات ما الآيات دعو دار الكتاب الجديد لا يكتشى تعرف ولا يريد هو المراد من جميع الخلق هو المكرم بإذن سبقه هو سراج في السماء والأرض هو شريك لنا والباد هو الذي أعطي ما يشاء ومثله لم تلد النساء يأتي على محمد والله ما في الأرض والسماء قرآن لأحمد من الأشياء ودر خلقه بالمصطفى وذاك من إكرامه كفى وآمن البعد به والبعد حق عليه غور زور شسدني زويت أنا كزنة الأعياد فكان
عزوك شور ذاتي زينة رسل الله يوسف خبراء أنت وأنت زينة سمايا زلاني سواد والماني زكى النبي الأكرم ما مثله من الورى مخدم يا حبذا زكى الإمام الراتب من لم تنل لغير مراتب يا ليتني كنت ترابا عليه وليته أكرمني بوصله كل نبي يوم يبعث البشر تحت لواء المصطفى قد استغر كلهم يدعى إلى شفاعة فلم يجد تلك الساعة بقول لك أنا واي برام قلت لك قل الله شفاء وسوء قاري بقول لك نواي برام قلت لك في حين بفضل الباري ليس له في العالمين وبما يسنى عليه أهله لولا ما كان وجود في الوجود ولم يكن لنا ركن عنه سجود لأجلي أليقت الأشياء وبرست الأرزاق والأعلاء من ادخى عنه خنا في مذهبي فهو إلى طرق الهدى لم يشبه صلى الله عليه وسلم. أنا شيخ مامور جن صلى الله عليه وسلم. كيف يحاصر بالجميع البصري ما جعل الله رداء في رداء عناية ليس تخاص بالسوى سما سيدنا محمد أواي دف لنا ñu magal Seydina Muhammad Seexna ma Yàlla amal na lu jiitu muy amal Aadama amal na sa leeru maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lama min qabli khalqi Aadama fakkaana aaliman bismihi Mamadou Abdalaay sang baa nga Medina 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 man nazar Allah man nazar Allah بعين البشر كيف يقاس بجميع البشر من جعل الله رداء في رداء عناية ليس تقاس بسواء نبأه من قبل خلق آدم فكان عالما بسر العالم سيدنا الشيخ سعد وبنينا سيدنا محمد سمام وأنا رسول الله جدي حقيقة وافتخار بعد عسى وريدو كدو ما مسخنا ما أيدرا سيدنا محمد موم لا يالا و نيكو كاي غاني سيما مو ñew mu jox ko diine islam jox ko julli juróom moom Seydina Muhammad mooy maami Seexna ma Aydara sa maam nee na lawlaahu maa kaana al-wujuudu fil wujuud wa lam yakun lanaa rukuun sallallahu alayhi wa sallam
ku gis botalam ba daani ca moom dafa sam wasa alburaax moom dafa yam yañ kanam nga mel ni bonet loolu waaru leen fas wuy tab dinaaw di jàpp soo xàccee mu waa arab boo watee mu toog di ñaan xam nga ne boobe fas du lekk bu sallallahu alayhi wa sallam na ñëpp def ni nga màggal Seydina Muhammad raqa asmi wa dami حب النبي الحاشمي أبكي بينتقم خمي مثل البكاء أم الولاد سيحنا سيح سعد بن خفاتني يا أزرتي ولا أفي وإبرتي نبي عند إبرتي محمد خير المعاد سيحنا سيح سعد بنانا بميم سمام بميم وهائل وميم ودال سألت كريما يجيب سؤال وتاهل وحائل ويائل وسين سألت لسيد كسمس سوال كندو سمام سيدنا محمد وساد وخافل وعاه وميم سألت لسيد كسمس سوال سمام سيدنا محمد وجيم وباهن وراهن ويا خديم الكما سمام جلنا ndam ñi Cheikh Naama Aidara سيدنا محمد مامو زين عبد العزيز سيدنا محمد موي مامي سيدنا محمد موي مامي عبد العزيز سيدنا محمد سيدنا محمد بداية المرخلة ما من الدبي بداية الغزلي لسيد الرسلا ما من الدبي لأخير النزل حقود مطينا ولا سمسينا ختما كيما مقروح على بنا الغزلي خليفة الله في الملك في الملك مدافله وفي التصرف والإحسان والنزل صد الوجود والكون كل سوا وما جاب الخلق خذ والوزني وزني سيد الله وينا لا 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 سانغ بانغ نمازار با شيخنا شيخ سات بوغ نمازار شيخ سات بوغ نمازار شيخنا شيخ سات بوغ نمازار شيخ سات بوغ نمازار شيخنا شيخ سات بوغ نمازار شيخ سات بوغ نمازار لا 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 شيخنا شيخ سعد بونغا نمزار لا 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 لا
لا إله إلا الله Cheikhna Cheikh Saad Boy ki ñu doy Cheikhna Cheikh Saad Boy ki ñu doy Cheikh Saad Boy ki ñu doy Cheikhna Cheikh Saad Boy ki ñu doy la ilaha illallah la magaleen Cheikh Saadu Abi Aydara Ousseynou sansal kaw ñu magal Cheikh Saadu Abi Aydara seen loxo ca kaw ci Cheikh Saadu Abi Aydara Cheikhna Cheikh Saadu Cheikhna Cheikh Saadu Abi Aydara seen loxo ca kaw ñu magal Cheikh Saadu Abi Aydara loxo ca kaw ñu magal Cheikh Saadu Abi Aydara Cheikh Saad Bou nee na alhamdulillahi alxadir لا إله إلا الله بما يكون في الدمير أدرى لا إله إلا الله Cheikh Saad Bou nee أصله وفي المسير أدرى لا إله إلا الله Cheikh Saad Bou nee على صراط المستقيم أدرى لا إله إلا الله صراط من عليهم أدرى لا إله إلا الله عن أنصار سوى أمور أدرى لا إله Cheikh Saad Bou nee ترزق من الخدم أدرى لا إله إلا الله على صراط المستقيم أدرى لا إله إلا الله ربي بجاي أحمد أدرى لا إله إلا الله لا تصمتان بالهدى أدرى لا إله إلا الله اجعل من الاقتدى أدرى لا إله إلا الله شخصني على صراط المستقيم أدرى لا إله إلا الله محمد شمس سموس أدرى لا إله إلا الله رئيس مولاي روس أدرى لا إله إلا الله ترزق من الخدم أدرى لا إله إلا الله على صراط المستقيم أدرى لا إله إلا الله Cheikhna Cheikh Saad Bou sanga ngeen amul morom Cheikh Saad Bou sanga ngeen amul morom Cheikh Saad Bou kenn du ko utal morom Cheikh Saad Bou kenn du ko utal morom Cheikh Saad Bou la ñu tànn teral ko ci biir teranga suñu borom yéwén nga jaaxal àdduna yàlla ko fal ci àdduna soo ko soppee dangay texe soo jébbaloo am aljana Cheikh Saad Bou moo wan gaañi wane na leen Cheikh Saad Bou tàggat na leen teral na leen Cheikh Saad Bou ba tax na moom ci àdduna Cheikh Saad Bou borom yiw gaa nga saalixe am na may am na yiw am na xéewal Cheikh Saad Bou am na leer am na may am na yiw am na xéewal Cheikh Saad Bou am na leer am na may am na yiw am na xéewal Cheikh Saad Bou am na leer am na leeru nubuwatu di ko doon yomal xiyaam moo door ci yàlla jëf ci moom toogal fi yàlla jëfe ko génnul yoonu maamam rek Cheikh Kumpala ci biir àdduna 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 ndax yaa man yaxiisuni bi miqyaasil bashar taqaasar an al amra arka mustata li annana xaybun fi xaybin wa fi xadar wala yarana ila xaar Cheikhna Cheikh Saad Bou kenn mënu ko xam déedéet yàlla rek ko ko xam Cheikhna Cheikh Saad Bou kenn mënu ko xam oh déedéet yàlla rek ko ko xam Cheikhna Cheikh Saad Bou kenn mënu ko xam déedéet yàlla rek ko ko moo tax la ca Makka moo ñëw nim saar atuufu bi baytillahi huwa naasu nawmahu kama taafa ba'da al-xawmi fi sirri wal jahri wa zakahu bayda yawm wal yawm rubbama ataani bayta fi mali Cheikh Saad Bou Chérif la doomi Fatima al-Batul yaay sunu wasila Cheikh Saad Bou Chérif la doomi Fatima al-Batul yaay sunu wasila Cheikh Saad Bou Chérif la doomi Fatima al-Batul yaay sunu wasila Cheikh Saad Bou Chérif la yaay doomi Fatima al-Batul yaay sunu wasila
عبد العزيز هيدرا يا رسول الله شيخ عبد العزيز هيدرا يا رسول الله سمام لا اله الا الله شيخ عبد العزيز هيدرا يا رسول الله شيخ عبد العزيز هيدرا يا رسول الله لا اله الا الله يا رسول الله لا اله في ليلة الاثنين لاي سيدنا محمد ci weer wi ci guddi gi ci waxtu wi Cheikh Sadou bi naan ahlan ci weer wi ci guddi gi ci waxtu wi ahlan ahlan bi shahri mawlidi شهر نبي يلم يدي أتى بذات الأزواج قريش على الماء بياس يا سنج محمد عبد الله أهلا بشهر المولد شهر المولد الشيخ محمد فادل سمام شهر نبي لم جدي أيدر يا سمام أتى بسعد الأسعدي خير الورى محمد أيدر يا سمام بشراني أن يا ربي هذا كان مولا رفيع بالمصطفى نعم الشفيع الهاشمي محمدي أيضا ستمام سيدنا مجاهدين إمام الأرمين سمام شيخ عبد القادر جيلاني نينا سلطان الأولياء محبوب الله تعالى ومحبوب رسول الله شيخ عبد القادر جيلاني نينا وما سرب الأساق إلا بقيتي وفضلة كاسات بها سرب البعد ولو سربوا ما قد سربت آيانو من الحضرة الياء سافي موردي بالمصطفى أي برم قدقي بالمصطفى نعم الشفيع الهاشمي محمدي أي وادي لا دل من سيد الأولين وسيد الآخرين خير الدين نور الدين محمد عبد الله بايلمي خير النبي من فاتبو يونن خير النبي من فاخذ نبوة رسل من خرب ومن عشمي وافد الرسل من فاخ رسالته ما في سماء وسراب من سائر الأمم وسيد الخلق من أخلاقه مدحت
في موقب ذكر بالكمال والإسم قريش يا للموم بني ياسر يا إسنجي محمد عبد الله الإسلام الإسلام كان محمد رسول الله مسيرنا ما جاي الحمد لله على الوسيلة مجيدنا ونعمه الجزيلة وعلى الوسيلة المرسلة صلاة ربنا مسلم الدوري وها أنا وسيلة أدعو بها لكل ألف أرجو وسيلة الشيخ الشيوخ الغلا شيخنا الشيخ سعد أمين بمن سمى وكملا كما قال الله تعالى في كتاب القرآن ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأحسبنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخدعن بالقول فيتم على الذي في قلبه مرض وقلنا حولا معروفا والحرمة في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتنا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت إلا سيدنا محمد. maa ngi leen ñëpp ñaan ñëpp déglu di jiital ci ñoom nag xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou li tax bokk ko Cheikh bon xam-xam bi ñaan te wala bàyyi la ku nekk ne man dina am Cheikh na Cheikh Saad Bou kenn na wax waaye xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waaye nag xam nga tey bu xale sa maam si maam yàlla yónni 313 mu xëy le 25 mu xëy le góor Ibrahima Nooxi Moussa Isa kenn nga baax na ko yaay Fatma yaay Alaxira kan la sama si maam moo tax Cheikh Mamadou Cheikh na Cheikh Saad Bou ne man xoolal nga faasa bi tibaa'i Mustafa Cheikh na Cheikh Saad Bou ne ku bëgg mucc àdduna ku bëgg mucc àllaaxira parce que am na li ngay def mooy dëppal si maam
والسراج في السماء والأرض والسراج في السماء والأرض هو سراج في السماء والأرض وسع كرسي السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا اكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالدعوه ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى انقسام لها والله السميع العليم كي تنوي سيدنا محمد مغنسينا الشيخ سعد بني يوم القيامه كيف تكون متدور يا خير هو سراج في السماء والارض العزيز مام سيدنا مام الشيخ خير ايضا هو السراج في السماء والارض هو سراج في السماء والارض هو سراج في السماء والأرض وموم سيدنا محمد موي لامب أسمان ينكو سعد أبيه مني موم رسول الله موي لامب سوف وسفي كلنا والبحر يوم القيامة كيف كو سيدنا محمد رمول بيرتنغا يانغ بير سفرا والذي أوتي ما يشاء خم nga li tax والذي أوتي ما يشاء كي موي دومو عبد الله آمنة عبد المطلب هاشم عبد المناف خسي كلاب مرة كعب لوي غالك فيرك مالك ندر كنانة حزيمة مدركة إلياس كاي مخلا مامي جيجني فاطمة لا سلمى عاتكة حبة فاطمة هند له نشمي وشية بنت شيبان وماوية بلوعي سلمى وليلى عطلم تلمي منهن الجلد سمام لا تنسى عاتكة وبغت ثم بنت سعد ذي الكرمي شيخ مام خنا خموني غودغي ñat timir jigen faatu ñu xam nga lu len ray dañu fogg ñu jur sayyidina muhammad wa ma tadiqu min niswan mi asafin arafna zaka min al-kuhal la tahimi xana xamoni cheikh mam mo guddigi ka bëgg ngeen 3 jours ngi magal sayyidina muhammad tazalzalat uswadatun mulukin ka ka'batin salasat ayyam falan tuhmi xana xamoni cheikh mam mo guddigi ku ko magal sa mam cheikh ahmadou bamba neena yowmal qiyamati ken rek gendu la rek ñu ko bindal mu ni guddigi ku ko magal mom sayyidina muhammad yowmal qiyamati yalla dugal la bi aljana سمام شيخنا الشيخ سعد بو نينا موم سيدنا محمد موم ميغا خامتاني يالا كو جوخ لي واو الحمد موم رسول الله شيخنا الشيخ سعد بو نينا كي ماي واخ بن جيген دوتو سوكو جوخ والله ما في الارض والسماء اجا سالي سا سوبي بوبو شيخنا الشيخ سعد بو نينا واتنا ديغنتي اسمان سوف جيген دوتو سوكو جوخ من سيدنا محمد تي اي ngeenel ak teranga ak yow ken dootu jukk men rasulillah ci ngeenel ci teranga cheikh Cheikh Saad bu neena yàlla sopp sayyiduna Muhammad waaye yàlla bind rasulillah xaaral nag man ñëw nag ci nag suñu waaja mooy cheikh na cheikh Abdoul Aziz dama ni coow li bari na lool waaye mbokk yi ku mu neex demal ci ku la neex waaye lii kenn musu ko wax cheikh al islam nee na sëriñ bu mënalul taalibeem muy génn àdduna nga taxaw waxal ko laa ilaha illa allah am maa nga wuute am maa nga teew cheikh na cheikh Abdoul Aziz nee na ku mënul xaram na ceew nga lekk addi ñu ni ko ak ban cheikh Abdoul Aziz aw turam jiitu na ko cheikh naama bi xilaafam jiitu na ko moo tax kenn du cheikh Abdoul Aziz ay dara xalifa cheikh na cheikh Saadu Abi ñu ne ko cheikh al islam ak ban mu ni sëriñ bu mënalul taalibeem muy jéggi siraat nga teel ko ba mu jig dugg biir àjjana kooku xaram na ci moom mu lekk addi kooku nag la cheikh na cheikh Saad bu ni may man may moom wa Saadu Abihi ñu ni ko kan la moo tax sama yaay suñu yaay mi sin jàll ne ko wala yuraaka mislihi yow saani cheikh Abdoul Aziz fi mislihi wa sidqihi wa hada qaala mislihi Abdoul Aziz al Haydara moo tax chaari bi ne ko yow cheikh na cheikh Saad bu fa nga tëdd dalal ñu ne ko ndax lan mu ne ko yaa ñu xibaare cheikh na cheikh Abdoul Aziz waaye gis nañ ci moom lu ko raw ci mbaax wa axbara xutbul kawni saadun bi fadlihi fari allazi qad xaala saadin min al fadli mbokk yi damay daaneel pap cheikh naama maa ngi ñaan yàlla ci mbaaxam jërëjëf sëriñ bi maa ngi ñaan yàlla ci mbaaxam ci yiwam yàlla na yàlla guddal sa fan xam nga li tax moo ko
samay at néew na déglu leen li may wax de dama ni samay at néew na waaye xalifa bu toll nii man mi toll nii ma tim micro di wax ci kanamam loolu cër la waaye ma azina allahu li abdin fi du'a hatta lahu adina bil ijaba sëriñ bi ñun ay taalibe la ñëpp lañ bëgg ay jullit lañu yàlla lañu bëgg Seydina Muhammad waaye kër Cheikh al Islam moo ñu gënal fu ñu mënti am li may wax wér na li may toog fii moo ëpp lu may toog sama kër maa ngi ñaan yàlla guddi gi yàlla nañ ko teewe ay at dafa am lu benn góor wax léegi dama koy seede da ko wax ci yaay Sali Sarr te yonent bi nee na man asda ilaykum maarufan fa kaafi'uhu ku la defal njekk na nga ko delloo njekk damay jël soxna maa ngi koy jégalu kàddu gi ci lii may wax ma woo ko téléphone yëgal ko mu yëkkati xaalis bu bari may ma ko te bu ko neexoon du ko def dafa lu ma ko gis nga Cheikh Mamo réew mi xam nga lu ko yàq kuy wax dëgg ñu la kii dafa am fu mu far dëgg nag yàlla rek moo ko moom maa ngi ñaan yàlla nag yàlla na yàlla guddal fanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu